Benen parenté bi fokk nga yokal mako wayo lo jotté wa dëkk bi fani sa tour bi saf na ci dëkk bi dé fuma romb sax nit ñi dañ may joxal té sa xarit bi na ñëw na fi ci ma samba la ñëkke ñu yor ab kayitam daal néna pelente la yow mi la pelente ñëw na ba ci kër gi genn ci kër gi dajé ak man manako duma ko laal nako ñew indi ba ci yow yow loko def lo def ci dekk bi wa dekk ba nglay jobe de nga ne kewu ni melne ku deful dara nak dal di teud nak acc say tank fi xel ba buma fi tek gatché nak buma fi tek gatché de dama fe nek ak samay nawle nak wa fekke dafa am lo def kay wax mako man luma ci ki ma jëm ko ñu xol niñ koy lijeenté dekk bu yissé ko saf nak wala wax jangi nonu nak wax jangi nonu lolou la doon xaar ci yow nan lañuy lijeenté li ne kat ne jone lolou la doon xaar ci yow dibo ñaata at man ak yow ngi sey ñaata at fon wéri at ak juro ñuy dund man ak yow ma bëgg la rek te yalla rek tax man tamit dama la bëgg di motax ma joggé suñu kër ñëwal la di waye ñëpp xam nañu dëkk bi xam nañu nga taxli mak samay mbokk yëpp man mi waw da fekk mu neex la yo fekk mu neex la dama ni dibo déglu ma wax la dama lay expliquer man xam nga lu ma mësa dugg lu ne ya ma ci duggal man mi Mango. On a bien tout. Qui m'a lox. T'as quel goût, hein? Notre gourd qui boule au vaisseau. Am notre chéo de. Le chéo. Le chéo qui? Ngoy. Ouais, ouais. Am notre famille de fatawat. Ah, une famille. Yo, man, mis sa famille passé. Ça m'a rendu fou, on a fait pas. Si bu rubi yoy rek la yoy dong la du leneen deug lu waye liko dal du si buru de ah bo ngoy dal bi nu waxtane xamal na ma ni ma dal dafa eum yalla ki lan lay def ni mom Allahu akbar Ngoy Ngoy xam nga luma bëgg tay nga wax ma deug tay lool la bëgg ndax sa kanam gi ni mu mel changé na lool mango yi ci kër gi yépp ma ngi seen yaangi dag di lek té ni nga mel ni sama xel dalu ci dama bëgg nak tay ji bala nga joggé fi nga wax ma deug ak lan mo la dal
Man mi. Dibor yow la doon waxtanal? Waaw. Ya ma doon xilal? Waaw. Di ma tek ci yoon ne ma ni ngay def yeen say sax man la du ni nga ni ma ni ngay def ma def ko ndax mbugel guma la luma la meusa digal nak luma la meusa digal boko topé lu leer do nga ci jëlé xawma nak li ngay wax ak man ak la ngay def ci biti dara woruma ci mané li nak leeru li kalaté na dekk bi xam nañ lepp luñu xam ah jigu yeen ma daan yonné nga may xelel nan ma demal jaay ko jeun te yu bon ya jox len jeul ci yu bax yi dugal sama tol ay way ya ndaw sa waw yow bu ma talon fi tal ne la jeule sa loxo bi dugal ko fa diko dugal dama ni xol digg la man digg man ma la wax lolu man digg la lay wax waxu mo la sa digante ak yalla yow nga am problème sa police taxaw nga bëgg jeul lepp kep mako di dama wax rek man mi xol dama bëgg ñu bokk rek ñu bokk lepp ah man dama bëgg ñu bokk lepp ci do amna fo xamne mënuma fa ay ak yow xolal xam nga lepp xam nga lepp li ñuy dund ci village bi bañ may fal chef de quartier ak yoy yeb manigance yek yi ma xelalon lepp xam nga li ma fi dekk waaw li ma fal fi ci village bi fi manigance yek yoy yeb xam nga waaw dama bëggon nga nek chef de village bi waaw legi nak kon la ca njuj njaj ga nek ci souf lepp ñoko don bokk ndo diko njuj njaj waaw ya ndaw sam li nak neena kat ne jone auditer nan ñew nañu saytu nañu tol bi xol nañu lepp li ma daan loubal li yeb liñu daan loubal li lepp xayma nan ko ñun ñi waaw man lu sama yoon damay mass man jabar la dongu di sey damay mass non ngi man jabar la dongu di sey yow yaay goor tak nga tirit man mi tak nga tirit sama tour neeku ci tol ba de dibor xolal sama tour neeku fa de xam nga lan la dibor wagnil sa baat ma wagn suma baat ñu waxtaan nan ci xel mu xel wala ngoy neena ma dafa ëmb kan mo ëmb gané wax nga luma jaaxal ma goor wax nga ma luma jaaxal ngoy nu meuna ëmbé ngoy demul ngoy dikul ngoy fu mu jëm ci kër gi la nek kan la nekkal bir kër gi du ko genn baadu ah dedet ma goor yalla xam na ni lolu day takewuma ci lalewuma ci duma ci dara deug la sax man ak mom don nañu ngoro go xam dañ ko don neub waye liko dal ni waxna ma kiko tek waxna la kiko tek kan mako ko tek sambalawbe sambalan lolu la ma wax ban sambalawbe bu goor gi malik sambalaw bi bu kan nga wax bu goor gi malik moko tek kan ngoy ma goor dama bëgg nga tuxal ma deg lol la ma wax de kan moko tek nga ni na sambalaw bel xar ñu ba jan dara daluma da ngay fen dara dal na la waxal ak man lol la bëgg nak nga wax ak man légui to nga wax ma nak luma mëna dégg ba jën dama umbu wiss Allahu akbar dama lan ngay kan mo la ëmbal be man sambalo be mu dibor Allahumma salli ala sayyidina ay xana li dibor yugo ko la ilaha illallah ay xale bi tek nga ma gatché ya ma bet sa bay bu ma lay jox waxuma won li sa ndey ja ci alakhir bu ma lay jox diko tek dima la tek ci samay loxo waxuma won li bet nga ma nak bet nga ma lol sax
ay dibor yamati gatché sama gatché gi fan la koy waxé ak li bu ko lettre yegi fuma jëm ci adina ay ngoy ni nga def xamoko dé tayu mako dé may wax nga na ma tayu mako audit nañ ma dé té fuma daano di nga dal sama ginaaw da ngay daanu waaw da ngay daanu li dé lañuy wax jëkkeur yow kañ nga daan am problème ci biti sax ñew di wax ak man ba sa baat di jox waxuma dara nga am problème bëgguma ko tax ak yow mané yow légui am nga fit dé mané wax dafa am nga fit nak ka ñëmé nak fit dëkk légui nak capable nga ci sañ ay waya ndaw samba bayla way duma la ko may dé dama né man bayla ba lañu ma reey dina wax ba sama lamine bi yuxu ba ñëpp dégg ma yow ruso taxaw fi am problème nan sama jabaro ma doon digal yow ruso ruso yow ñi ñëpp xam nañu suma digënté man ak yow xam nañu lepp luma dugg yama ci duggal dama koy wax ko laal dina jakarlo ak yow nak dug ci yow kon baxna amatuuma lumay ragal ci yow bo duggé ci man ma dugg ci yow ba mu jé yow xam nga loolu du nonu sax xam nga lan la bëgg xam nga man lan la bëgg lo bëgg ñu arranger ko mu sét ndax té ñom bañu xeyma loolu lepp juroom ben million warna ko fay juroom ben million bu dul loolu dina dem té di feulé té bal dinañu jamaas ñu ngi dina ko ma dinañu neel yow neel yow wa déggol yi ma la wax xana fuma duggé nga ñu so sama ginaaw man mi waaw man mi waaw yow mi man mi yow mi xam nga luma lay yegal xam nga luma lay genné ma sa yi ngay wax deglul genné ma sa yi ngay wax deglul man ma lay yegal yow yegal lu xam nga lima lay wax kay ngir ñu genn ci situation yi waxal ak chambalaw be lakin fal dank taxawal rek taxawal fal dank yow lay wax yow kan mo la eumbal yow kan mo la eumbal la wax wa dank rek la ci dank deglu rek ma wax la waxuma ak yow ki lay waxal kan mo la eumbal ki du falant ci bir keur gi dedet bul wax lolou mukk ni jaay gis nga deretu baye malik du taxawal sama bir keur ki day genn keur gi la wax du genn nak mom ni jaay ah du genn ah numuy genné nak kon ngeen ñaar ngeen genn abal ma ci biti li lepp yow ya ko warat li lepp yalla la yalla yalla la sama ak dal li lepp yow ya mako indi way man dina te bay la so wax di yep bu fekke ne keuyitu tol bi buñ ko bok bu lako joxe ding ko meuna lijeenti ba do teddi dinañ ko lijeenti lolou amul ben problème bu ñewé dina wax ak mom waye bu jël lepp dima ko jiñ li nak moy neex bu jël lepp dima ko jiñ de dañ ko bok yi ñu malako de dama ne dañ ko bok waye mëno bay dañ ko bok keneen diko deg dima ci la xaar ya ma ci don conseil ma top la rek te kam wax la nak man ma la top gis la la bëgg go xamne ma ngi seygo xamanteni gis bu police taxawon fi da ngay dem teud malay indil agn dila indi re dila indi yow nokul fele yow musso ma bëgg yow man ma la bëgg man mi man ma la bëggon yow musso ma bëgg man mi man ma la top gis la nga toy nga neex ngir lefat ma gis saw tak mu neex ma top la ñep xam ko village ñep xam ko nga jaral ma lu ne nak nga jaral ma lu ne wa yow musso ma nok waxal buñuy waxal tay dina la affronter nak tay bi lekka buma lek yow suma doon dem chakar mi na la bu yak yow tay lan mo la dal agressif dootuma la mayti dara la la dul mayti way nga dugal ma ci loxor gi lepp village ñepp nga may ngawti ha nga nek fi tok fofu ci bir man ma dem teud fele man dong man ke ñuus la ci biir ma tedé fi nga tedd fa ca dess di gay may gay gën cour grand cour sax ñuy gissé sax malay xol nga may xol ci bout waaw ñu affronter ko tedd li ñuy tedd bu jéxé jéla